auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di am ay alerte rek yu may def jëmale ko ci ñi nga xam ne ndeysaan ñoom dañoo bëgg diine ba nga xam ne bin mënta yóbbu seeni doom ñu dem jàngi ci école yi mënuñu leen a yóbbu ñu dem jàngi ci daara yi dañoo wut ay jàngalekat yu leen di fekk ci seen biir kër di leen fa jàngal loolu nag mu am danger bu baree bari boo xam ne daf cee nekkal ñi nga xam ne ñooy jàngulu boo xam ne dafa jëm ci seen bopp jëm ci seeni njaboot te jóge ci ñi nga xam ne dañuy def lavage des cerveaux ñu baree bari ci wahabit yi ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk di saaga ak a wax lu bon kilifa diine yi ci réew mi ak a jàppee kilifa diine yi ay yéefar ñi ëpp ci ñoom seen stratégie bokk na ci di def ay cours à domicile rawatina nag doom yi ñi nga xam ne xaw nañoo am tuuti koom-koom te yóbbuwuñ seeni doom ci daara yóbbuwuñ leen ci école wala jànguñu diine ñu leen di jox si ay cours à domicile genn wàll ci ñoom seeni doom ñooñu ñu ngi leen di détourner te yëguñu ci dara ñu baree bari dañuy xëy seeni doom naa leen bidaa ak bokkaale bu ñu tuddee Serigne Touba wala dara loolu nag ñi nga xam ne xas nañ leen réussir ñoom dana jafe pour ñu dindiwaat loolu ci seen njaboot waaye ñi nga xam ne ñoom bàyyeeguñ xel loolu ne ñi ngi raxas seen xelu doom yi di def ak lavage de cerveau ci seen doom yi ñuy jàngal te ñoom yëguñu ci dara par téléphone ak par jamono yi ñu leen di jox cours yi laa bëgg ñooñu ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi xel ne ñaara ñi nii wala ñett ñoo xam ne kenn ku nekk ci yooyu ñoom dañuy def ci xelu doomu jàmbur lu wuute ak la way juróom nekk ci lu baax wala dara rawatina nag ñi nga xam dañoo nekk ci ay tarixa am ay doom bëgg ñu jàng diine ñu wut ay oustaz wala ay joxekatu cours à domicile yu koy joxe ci diine di leen fekk ci seen biir kër yi wala ñu leen koy jox en distance li ñu war a njëkk a bàyyi xel moo di bu dee ñoom ñii nii ñoom wahabit yi li ngeen di njëkk a xool mooy bokku leen ak ñoom ngir li ñuy wax ngir ndax ay maliki yu ñoo fi nekk imam Malik mooy école bi nga xam ne ci la tarixa Sénégal yëpp ci école imam Malik lañ nekk tarixa yi nekk fii Sénégal yëpp di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale diine l'islam ak yaatal sunnaam yëpp ci ngirum imam Malik lañ nekk wahabit yi bokkuñu sax ak ñoom ngir ki nga xam ne am ngir sax bokku leen ko nga bëgg a jël sa doom pour mu di la ko jàngalal di la ko waaral waxuma la tarixa sax moom waxaale wu ma ko waaye ngir sax bokku leen ko kon yaa ngi def erreur bu baax rawatina nag la ñu làmboo ci ay ngaj yoo xam ne nii mu nga jóge woon ci kilifa yoo xam ne nii ñoo leen ko jàngal pour ñu di ko def ci doomu aadama yi di leen gëmloo ne ku bokkul ci li ñu nekk ñoom rek ab yéefar la ba dañuy considérer ñeneen ñi dul ñoom ñëpp ay yéefar nga xam ne tey bu ñu amoon doole ñoom dañuy ñëw pour rey leen ñu mel noonu képp ku jël sa doom jox leen ko ñu la koy jàngalal na la leer na nga yëg ak nga njàkk a yëg cours à domicile yañ cey joxe ña nga cay raxasaale sa xelum doom di defaale ci moom wahabit googu te yëgoo ko loolu nag constat bu ma am la bu leer a leer ci ñoo xam ne ñoom ci seen bopp sax ñooma xamalaale ne ni ñoom coow yi amoon ak wax yi tax na ñu remarqué ne am na seen doom yoo xam ne ni seeni xel wahabit yi commencé woon na koo détourné ci ay cours à domicile yu ñu leen doon jox kon ma alerté waat ñi nga xam ne jotaguñ cee jaar ak ñi nga xam ne actuellement seeni doom ay nit a ngi ñëw di leen jox ci cours à domicile ñu jéem a xool ñi leen koy jox ñan la ci lan lañ ne tey jii tarixa bu ci nit nekk am na ay jàngalekat yoo xam ne xam nañ diine l'islam xam gu wér ba noppi xam tarixa yooyu xam gu wér yoo xam ne war nañ laa mën a jàngalal say doom walif ngay jël ay wahabit yoo xam ne nii la ñu yor la ñu gëm du njàngaleem tarixa ya nga yor du njàngaleem sax sunna laay wax ndax bëri na yu ñuy weddi wala bëri na yu ñuy dugal ci seen biir ak yu ñu gëm yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam bu fi newoon du ko def yonent sallallahu alayhi wasallam amul kenn kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ku muy jàppee ab yéefar te ñoom dañu jàpp ne ku néewul ci li ñu nekk rek ab yéefar la ku mel noonu nag dafa mat a bàyyi xel ci muy jàngal sa doom ci école ak muy jàngal sa doom ci ay cours à domicile wala muy jox say doom ay cours en ligne wala muy jox say doom cours en distance di jaar ci WhatsApp wala muy communiquer ak moom téléphone di laver cerveau am te yëguloo ko li ma wax nag waxuma ko ngir lenn lu dul dama bëgg rek yee ñi nga xam ne seenu bëgg tax na ñuy doxalee noonu beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ay
étranger lañ te nekk fi bëgguma jaar ci turu wenn xeet waaye seetlu nañ ñi ëpp ci ñoom ay boutique la ñuy faral di yor ak a jaay créer ay maanaam ay xeetu lu mel ni ay daara yu ndaw yoo xam ne du sax ay daara du ñu yóbbu seen doom yi ci école yi ñu jàngi li ëpp ci ñoom du ñu leen yóbbu it ci daara yi réew mi ñu jàngi parce que daaray réew mi doyu leen maanaam koom-koomu réew mi ak xaalis bi rek moo leen yitteel ñooñu itam am na ci ñenn ci nit ñi nga xam ne dañuy dëkk ak kenn ci ñoom mu yoraale as petit jàngukaay su ndaw ñu fay yebal seeni doom ñu leen di jàngal ñooñu tamit dañuy def lavage des cerveaux di graver ak a def ci xelu xale yi pas-pasu wahabit ndax ñi ëpp ci ñoom ay wahabit lañ ñooñu nag ñu mat a bàyyi xel lañ ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ñii daal bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi joxe sa doom muy jàngi wala nga koy jox wala ngay indi nit muy dugg sa kër ne dafay joxe cours à domicile ngeen bàyyi xel ci loolu ak même ñi nga xam ne dañuy nekk ci école yi collège yi ak lycée yi ak yooyu am na heure yoo xam ne nii bu récréation amee wala dara dañuy dugg ci classe yi ne dañuy def daxwa moom ku gëmul yàlla wala gëmul yonent bi nga koy def mais ñañuy wax ne dañuy def ci ñoom daxwa sax dañ leen a fekk ci lislaam fekk leen ñuy dund sunna ñoom li ñu bëgg kay mooy dañ leen a bëgg a daxwa ci yóbbu leen ci njàngale Muhammad ibn Abdul Wahab ci complicité ba mu defoon ak buur yooye nga xam ne nii ci lañ sukkandiku woon di def li leen neex ci àdduna di rey ay julit ba rey mbooloo mu baree bari ci dëkki lislaam yi léegi nag ñi yor école yi surveillant yi ñi nga xam ne ñoo diriger école yi loolu lépp nañ ci bàyyi xel ne léeg-léeg dañuy jékki-jékki dugg ci biir classe yi ne dañuy def daxwa loolu du daxwa mooy nga dem fekk ku gëmut yàlla gëmut yonent bi nga woo ko pour indi ko ci diine loolu mooy daxwa lu yooyu yëpp nag dañ ko war a interdit te dafa nekk lu dëggu dafa nekk loo xam ne lu xaw a dangereux la surtout personnes yoo xam ne nii dañuy jàppee seeni morom ay yéefar nga xam ne ëllëg bu ñu amoon doole dañuy jóg songu leen ñooñu mat nañoo bàyyi xel ci acte yu mel noonu ba nga xam ne ëllëg duñu fi indi jëyee lii daal maa ngi koy wax képp koo xam ne am nga sa morom moo xam ne xalaat nga ne mi ngi joxlu ay doomam ay cours à domicile nga teel ko envoyé audio bi ba mu bàyyi xel ci loolu bu baax